alors ma ñëwal leen ci partie 2 bi fii nii nag mu ngi wax surtout ci responsabilité yi donc mu ne pour mën a armer nervi yi présidence de la république ci boppam directement faut commander lu ay armes yoo xam ne am nañu ay këyit yu ñuy won seen yoon yépp du début à la fin armes yooyu nag xarit intime Macky Sall moo ko commandé mu ngi tudd Gabriel Peretz Gabi boobu nag dafa am société bu siiw ci turu société boobu nag le livré lu day ni 104 tonnes armes ci palais bi vers fin 2022 armes yooyu nag li ci ëpp ñu ngi ko denc ci aéroportu Yoff bi Léopold Sédar Senghor saa bu ñu soxlaa dem tibb séddale loolu nag muy lu doy waar parce que benn état bu démocratique amul droit doxalee noonu état Sénégal doxalee beneen bi mooy financement wu contrat armes yi Gabi Peretz boobu li ci ëpp dafa dem ci ay banque pour avance ko ñooñu nag daal di koy jox njëgu 300 millions de dollars pour armes yi maanaam 179 milliards 400 millions de francs CFA mu ne nag am nañu benn attestation bu maison militaire bu présidence bu xam ne colonel Adama Gueye moo ko signé le 11 octobre 2022 mu ne toujours ci biir attestation boobu mu ngi siy joxe référence su armes yooyu nga xam ne tollu na ci 7 millions ba pare di si wax ne armes yi dañu koy denc exclusivement pour palais donc kooku itam jàppee na ko complice de crimes contre l'humanité ban réew bu démocratique le palais de la république di livrer lu 7 millions d'armes lan la ci présidence di jublu mu ne Gabriel Peretz moo lijjanti armes yooyu ñu jóge Saint-Pétersbourg fële ci Russie te mën nañ leen wax fépp fu armes yooyu jaar ba yegg ci Sénégal donc loolu mu def moom Gabriel Peretz complice de crimes contre l'humanité lañ ko ci jàppee mu ne ci ay wetam am na ñeneen ñu liggéey ak moom ku ci mel ni Marcel Zuckerman di associé wam ak Biram Coulibaly di benn aviateur sénégalais mu ne société bi accueillir armes yi nag ki ko moom Khalil la tudd te ci xarit intime Amadou Sall yi la bokk kon Biram Coulibaly moom complice la mu ne am nañu ba am këyitu conteneur yi defoon armes yi ak décharge u capitaine bi ko transporté lépp nag ci ay documents yu mën a prouver ne livraison bi am na mu ne tamit yor nañu réservation yi Gabi Peretz def yépp fële ci hôtel Pullman surtout nag présence am veillu événement mars 2021 yi mu ne yor nañu tamit bépp turu nit boo xamante ne Gabi Peretz liggéey na ak yow ci mbir mi ñu leen di yëgal ne moom ak ñoom ñëpp ay complices lañu pour crime contre l'humanité ku ci mel ni Thierno Nomba tamit benn homme d'affaires la nga xam ne sénégalais yu bari dégg nañu turam mais moom lu doy waar la def ci li xew lépp ay contrat d'armement yoo xam ne ay marché de gré à gré la particulièrement contrat wu armement boo xamante ne 45 milliards yi nga xam ne sénégalais yi dégg nañ ko te contrat boobu nekk ci turu ministère de l'environnement ak complicité wu ministère des finances mu ne am na ñeneen ñu jege président Sall ñoo xam ne bokk nañu ci liste bi comme Mahmoud Saleh Abdoulaye Daouda Diallo général Joseph Mamadou Diop Mama Dione wante dañu jàpp ne ki gën a am ay responsabilité ci li xew yépp te nekk ci palais bi mooy le général Mbaye Cissé di chef d'état-major bi Macky Sall nommé le lendemain du 4 avril maanaam 2 jours après le 6 avril moom ak Omar Wade mu ne moom dafa ñaaw njort ne li tax ñu nommé leen mooy pour ñu jouer rôle bi ñu jouer ci manifestation yi amoon ci juin bi mu ne léegi nag dama bëggoon wax ne boo bëggee noot sa askan di leen jaay doole te dara du la ci fekk dangay trouver ñuy effacer preuve yi ak aussi ñuy justifier ñaawteef yi nga def mu ne loolu nag boo xoolee ci ministre de l'intérieur bi rek di nga xam ne moom won nañu ba tàyyi loolu nu ñu koy defee wala boog sax nuñ koy jéem a defee parce que lu mu koy defee di c'est trop flagrant mu ne mais na ministre de l'intérieur pour mu liggéey loolu noonu il faut que mu am ay complices
ku si mel ni Yoro Dia nga xamante ne moom mooy secrétaire à la communication sa palais ba ak El Malick Gueye ak Wandifa Dramé ñoom ñett ñoo doon liggéey ak porte-parole gouvernement bi pour defar seeni lay daal maanaam jéem koo togg mu xaw a def ci kii def ci jumbo kii def ci kaani kii def ci poobar ba mu xaw a saf ñu yëngal voilà. mu ne ensuite pour garantir impunité mooy maanaam def leen lépp luñ leen sant dara du leen si fekk ak ku deful tamit liñ la wax dinañ dagg sa bopp. mu ne loolu nag Ousmane Ouma mi nga xam ne mooy conseiller juridique u président bi pour xool nu ñuy légitimer 3e mandat bi mais aussi dafa am baat ci magistrat yi donc président moom lay jox décision yooyu ba nga xamante ne moom mooy xool ñan la ñu war a tabb mooy tànn juge yi ak procureur yi nga xam ne lu mën ci xew duñu ubbi enquête wala boog bu ñu ubbee enquête bu amee ñeneen ñi juge yu ubbi enquête ñoom dinañu fexe ba nga xamante ne enquête boobu doonu du aboutir ci dara du joxe dara parce que waaw Juan Branco nee na damay préciser ne Sénégal mu ngi am ba léegi ay magistrat bañkat ay magistrat yu gore yoo xamante ne dañu pare pour def seen liggéey nu mu waree ñoom kenn du leen tënk kenn du leen wax di ñu war a def ñooñu nag parfois ñooy yàqal ña ca des waaye toujours état bi dina leen court-circuiter ba am lu mu bëgg. mu ne mars 2021 ba léegi amul benn enquête ci moor yi bu joxe soit interpellation wala lenn lu mu mënti doon. mu ne nag léegi wax nañ ci ni ñuy organiser répression bi wax nañu ci moyens yi ñuy utiliser pour def répression boobu noonu léegi nag nañu wax ci ñi koy exécuter. mu ne pour loolu nag ñaari suspects principaux lañu am te ñoom ñaar liñ ci toppee leen ci toppee li ci ëpp ci responsabilité yi ñoom la muy Antoine Félix Diome di ministre de l'Intérieur ak général Moussa Fall mi di diriger gendarmerie. ki ci njëkk di Antoine Félix Diome li mu njëkk commencé defal régime bi ci liggéey bu salte mooy d'abord en tant que magistrat ndax moo doon liggéeyal état ci bépp dossier bu sensible lu ci mel ni dossier Karim Wade wala dossier Khalifa Sall. mu ne après bu mu defaralee Macky Sall lu mu bëgg ci dossier yooyu noonu ba pare ñu nommé ko juste avant événement mars yi def ko ministre de l'Intérieur. mu ne Antoine Félix Diome dafa génn après événement mars yi bëgg ñoo gëmloo ne ay forces occultes dañu dugg Sénégal te ñooñu ñooy responsable crime yi am ci territoire bi. mu ne loolu kese rek tax na mu nekk coupable de crime contre l'humanité parce que benn waxul dëgg ñaar ñàkk wax dëgg boobu noonu lim ci jublu mooy mu nëbb ñaawteef yi nga xamante ne état du Sénégal daf ko def. mu ne Antoine Diome jamais mu wax dëgg non seulement day wax lu dul dëgg day nëbb ay preuves mais tamit dafay fabriquer sax moom ay preuves te nag loolu dinañ ko ci topp. mu ne Antoine Diome yemul foofu de parce que dafa am beneen responsabilité bu mu am ndax moom moo jiite chef de commandement yi yépp donc moom mooy sélectionner ba pare nommer ñëpp ñi nga xamante ne ñoo nar a jiite répression bi nga xam ne ñoom ñu ngi koy def population sénégalaise bi. Antoine Diome moom ci boppam moo tànn nit yi di joxe ordre yi ak di liggéey lu salte ci kaw sénégalais yi ku ci mel ni Seydou Bokar Yàgg te nekkoon directeur adjoint wu police ci événement mars 2021 yi mais ci xelu Antoine Diome Yàgg dafa liggéey lu baax lu rafet kontaan na ci moom ba tax na bi loolu passé moom daf ko defal promotion nommé ko directeur général police nationale depuis le 21 avril 2021. tur yi nag mën naa leen ci limal yu bëri mën naa leen citer ñeneen ak ñeneen ku ci mel ni Amadou Amady Lam nekkoon DG GMI Ndiaga Diop mi ko remplacé te am responsabilité ci événement juin 2023 yii Masserigne Faye commandant GMI bu Dakar Ousmane Fall commandant BIP wante surtout Bara Sangaré commandant sûreté urbaine bu Dakar parce que moom dañ ko suspecté ne dafa def ay actes de torture yu bëri ci ay citoyens sénégalais mais tamit dafa joxe ay ordre ay alkaati ne nañ ko def. am na tamit Modou Mbacké Diagne moom mi nekkoon directeur sécurité publique ci événement mars 2021 yi Antoine Diome yéegal ko avril 2021 def ko directeur adjoint police nationale. Ibrahima Diop tamit commissaire de police divisionnaire Antoine def ko
muy directeur sécurité publique depuis avril 2021 te ngeen gisoon ko ci conférence de presse bi nga xamante ne man la ñu bëggoon tontu parce que dama jotoon ay information comme quoi moom Ibrahima Diop dafa bëgg entrer en contact ak man pour désolidariser wu ci nguuru Macky Sall. Bon 10 minutes yi moo taat na ma defaat partie 3.